gën a bëri par rapport ak li nga xam ne moo nekk ci kanamu enquêteurs yi. bañ nga ba nag sama bopp bi naka te nii laa ko bàyyee man la rafet na nga ni ma waaw. pourtant rafet na. di rafetul non je te jure. maa ngi doog a xool sama bopp rafetul internet yi xam naa dinañu dee asu lan la def nii ay sa continuer. waaye ñoom loo def neex na leen loolu moom xam naa ko ci alors dañuy daal di desandi ci li nga xam ne moo nekk ce dossier Covid 19. wala sax cas judiciaire alors Nayasu. oui dañuy demaat ci beneen domaine. mu nekk ci secteur sport bi. là aussi ce secteur est tellement secoué ki nga xam ne également moo nekk l'ancien DAGE du ministère des sports Mamadou Ngom Niang ginnaaw moom itamit ni ki dem ba mu joxee li nga xam ne moo nekk une caution de 150 millions ñu daal di koy bàyyi sous liberté donc sous contrôle judiciaire du moins moom ni tamit daal dinay def la nga xam ne moo nekk ay aveu maanaam daal di joxe ay explication waaye ndey moom tamit la mu xamle bokk na ci li nga xam ne moo nekk ne amul woon benn responsabilité maanaam yëgul tinul man DAGE nag mooy seen métier exactement man daal bu fekkee ne li ma ci xam ba xam ko ci mooy lépp loo xam ne ci secteur bi nga nekk yow yaay valider validation bi ci say loxo lay jaar léegi nag je ne sais pas yan genre DAGE lañ amoon ci domaine boobu mais moom DAGE bi également di Ngom Niang moom la mu xamle mooy responsabilité yooyu ñuy wax joxe xaalis bi génn bi en tout cas jaarul benn yoon ca la nga xam ne moo nekk ay loxoom loolee waral mu daal di yebal enquêteurs yi ci kanamu mu daal di yebal enquêteurs yi ci ki nga xam ne moo nekk l'ancien ministre des sports à cette époque mu nekk Matar Ba. leen enquêteurs yi daal nañu jubali ca Matar Ba xëy na ñoom question yi ñu koy laaj nii buñ ko laajee dinañ ci am réponse oui donc Umul Khayri mu nekk loo xamante ni déjà Mamadou Ngom Niang c'est pas lui de nous dire que ni dem leen ca Matar Ba wala bu leen fa dem parce que fi ñu toll dafa am benn logique bu ñuy suivre dafa am bi courbe bi gis nga courbe bi jógewul ci kaw wàcc ci suuf de courbe bi ci suuf la ñuy jógee pour dem ca kaw d'accord maanaam ci suuf boo ko pëtamee dina wax ka ca topp dina wax ka ca toppaat dina wax ka ca toppaat ba ka nga xamante ne mooy chef de gang bi donc bu ñu jógee ci secteur culturel bi dañuy dem ci wàllum tàggat yaram sport comme ni nga ko waxee léegi donc Mamadou Ngom Niang nekkee barki dem mu ñu mettroon ko garde à vue mu daal di joxe benn caution boo xamante ni rek mu ngi ko daal di xayma ci 150 millions donc bala maa dugg ci fond dossier bi Umul Khayri il va falloir que ñu xam ni moom moomee neewuñu exactement moom moo jël xaalis bi parce que dafa fay parce que am na ci ñoo xam ne maa leen dégg ñu naan dafa fay génn déedéet fayul parce que il faut faire la différence entre ñu nga cautionner dara maanaam cautionnement garantie la nga remboursé mooy xam nga ne yow yaa jël remboursé naa wala ñu defal la li nga xam ne mooy dossier médical muy ñett yooyu nga xamante ne moom laa la doon limal tout le temps li la ñett yooyu donc moo mu la mën a génne moo la mën a musal si kaso buñ la woowee buñ la enquêté loolu moo la mën a musal si kaso muy lan benn bi nga ni yow da ngay joxe sa garantie mooy cautionnement d'accord cautionnement te cautionnement bi dañuy xool bu ñu xoolee ba xam ni comme par exemple andil nga leen ay kër ñu xool xam ni kër yi nekkul si sa tur mën nañu bañ a nangu cautionnement boobu noonu mën nga indi xaalis ñu xam ne yow xaalis bii nga indi waroo fee liggéey xaalis bu ni toll mën nañ bañ a nangu sa cautionnement beneen bi si des mooy li nga xam ne mooy remboursement mooy ki nga xam ne jàpp na ni moo jël nangu na ni moo jël mu dem ni maa fay maa jël maa sàcc maa fay loolu mooy remboursement maa sàcc maa fay maa jël maa fay maa tooñ maa fay beneen bi la mën a musal si kaso mooy comme bi Farba Ngom doon tenté muy dernière chance am bi mooy ñu xam ni sa état de santé permettre la ngay dem si di tëddi kaso mën nañ la mettre sous contrôle judiciaire mën nañ la bàyyi nga demandi waaye nag doo génn mën nañu récupérer sa passeport mën nañ la doo génn territoire bi amoo ndigal foo loo mënti def da ngay ñëw nga tàggoo ba pare ba ñu bàyyi la nga doog a dem il faut faire la différence entre ces trois choses léegi nag ñu avancé dugg ci li nga xamante ne mooy dossier bi Umul Khayri mu nekk Mamadou Ngom Niang nekkee démb nag lañ ko daal di bàyyi mu fanaan di këram lu tax parce que dafa daal di joxe ab caution boo xamante ne mi ngi toll ci 150 millions léegi nag maa ngi la dégg léegi ngay addu du ci jëm parce que fi ñu tolloon nañ ci benn moment boo xamante ni comme que ci wàllum tàggat yaram la daal di nekkoon dañuy koy daal di jiital ak ki nga xamante ni mooy Ibrahima Ndione mooy Gris Bordeaux ñu gën ko xam ci Gris Bordeaux donc moom moomee moo nekkoon président de l'association des lutteurs en activité maanaam moo jiite woon képp kuy nekk ci wàllum bëree moom moo leen jiite moo leen représenté fu ne moom moo leen jiite léegi nag ca loolu Umul Khayri ñu ni foofu it koppar génn na fa comme ni mu génnee ci secteur culturel bi noonu lay génnee ci secteur bi nga xamante ne aussi mooy sport bi muy tàggat yaram léegi nag Umul Khayri moom mii Mamadou Ngom Niang la mu xamle mooy moom tamit amul benn action boo xamante ne def na ko
defagul na ko ci dage bi ba tey waaw ci dage bi defagul benn action parce que nee na ki nga xamante ne mooy Matar Ba wax nga ko léegi moo nekkoon ministre des sports moom ci boppam au lieu que moom muy validé nee na moom Matar Ba moo validé xaw ma nag wax na dëgg am waxul dëgg du ma toog naan dëgg la wala du dëgg damay bàyyi yoon def liggéey ci ay enquête lañ nekk waaye li mu xamle mooy moom si boppam amul lu mu validé amul lu mu def amul lu mu dindi lu dul joxal kii ma jox kii bul jox kii du ko jox loolu la am nee na loolu la ci defoon léegi nag nee na ki nga xamante ne mooy Matar Ba tableau bi nga xamante ne mooy tableau kii umul xayri war nga koo jox Abdoul war nga koo jox Fallou war nga koo jox temps diw war nga koo jox temps diw war nga koo jox temps nee na photo boobu maanaam tableau boobu la ko jox léegi nag moom nee na mu topp logique tableau boobu comme kay nee nañ umu xayri joxal ma ko 20 millions umu xayri bu ñëwee dinaa ko jox 20 millions léegi nag Ndeye Astou joxal ma ko 40 millions Ndeye Astou bu ñëwee dinaa ko jox 40 millions léegi kon xam nga yow nee nga dégager nga ses responsabilités ndax yow fixé woo li nga xamante ne mooy koppar mais dañ laa fixé loo jox la ne la joxal kii waaye problème bi xam nga fu mu ne fan la problème bi ne problème bi ci maag yow la ne xam nga moom nee na moom Fallou mi nga xamante ne mooy ministre des sports nee na la xayri yow yaay dage bi du yow yaay naan joxal kii man maa la naan joxal kii exécution rek nga ci am da ngay ay ordre la da ngay exécuter d'accord léegi nag si biir loolee nga xamante ne man Fallou diggal na la ko léegi yow nee nga ma yow jox nga ma waaye nag fi mu toll xuloo bi mooy est-ce que jox naa la déet xuloo bi mooy du xuloo bi est-ce que jox naa la de jox nga ma waaye est-ce que la nga bind ci këyit ga nii loolu nga ma jox léegi nag looloo am ci diggante ki nga xamante ne mooy Mamadou Ngom Niang ak ki nga xamante ne mooy Ibrahima Ndione bii di nga xamante ne ñu ngi ko gën a xam ci Gris Bordeaux umul xayri d'accord moom mii di Gris Bordeaux nee na 10 millions la laal 10 millions fukki millions la laal Mamadou Ngom Niang nee na 15 millions la ko jox xam nga problème ci kaw problème la différence 5 millions yow ñu ngi lay laaj nga ne yow du yow man defuma dara Fallou la Fallou moo ne ma joxal Ndeye Astou waaye yow jox nga ma waaye yow la nga bind ca kayit ga mooy 15 nga ma jox tamit nee naa 10 laa laal Gris lànk na nee na 10 la laal Mamadou Ngom Niang joxu ko 15 millions mais 10 millions la ko jox 5 millions yi nekk ci diggante bi yaa problème umul xayri yaa problème kay 5 millions yaa problème waaye nag leneen li si toppaat beneen problème bi mooy muy banaan encore Gris Bordeaux nee na ca boppam moom Mamadou Ngom Niang fiche ba mu andi 15 millions mi ci nekk moo ci nekk ak signature waaye Gris Bordeaux nee na moomul signature bi lii day xew ci réew mi comprendre maanaam gaaw comprendre gaaw balaa moo xat dafa mel ni Fallou dane ma umu xayri joxal Ndeye Astou 20 millions Fallou yow nee nga waaw yow du yaa désigné loo may jox mais Fallou moo ni la umul xayri yow joxal Ndeye Astou 20 millions comprendre nga mën naa laa jox 20 millions comme yow nag léegi nga ñëw ni ma jox nga ma 20 millions te man jotuma 20 millions 10 millions laa jot mais yow ca signature ba nga yóbbul ji yoon maanaam këyit ga nga jébbal yoon këyit ga la ca nekk mooy yow jox nga ma 20 millions yi waaye man signature ba nga ko def du sama signature umul xayri foo jëlee sama signature ba nga fa def ku ko moom maanaam signature boobu moomul c'est-à-dire dañoo falsifier signature signature lu ci yoon wax faux et usage de faux en signature ba Diouf ñëw nga wala en écriture lañ koy ma ni ba Diouf ñëw rek dina ma wax ñaata atu kaso ko cay fekk moom Mamadou Ngom Niang bu fekkee ni c'est avéré ndey kaa boobu tamit c'est grave waa réew mi fa la toll nag umul xayri di fi ñu tollu témbe jox nga ma kayit goo xam ne dañ naan 20 millions moo ci nekk or que ne yow 10 millions nga ma jox wala 15 millions nga ma jox léegi nañu revenir ci suñu plateau c'est compliqué moom Mamadou Ngom Niang nekk dage ki nga xamante ne mooy Matar Ba Mamadou Ngom Niang nee na Matar Ba moo ko jox tableau bi nga xamante ni danaan ko joxal diw kii jox ko lii kii jox ko lii kii jox ko lii ci moment boobu ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux moo nekk président de l'association des lutteurs en activité ñu woo Gris Bordeaux ni ko secteur bii nga xamante ni mooy wàllum tàggat yaram mbas mi ngi fi jàngoro gi mi ngi fi mënatoo leen bëree waaye nag am na as tuut soo xamante ni dina leen ko jox ngeen séddale ko ci seen biir léegi nag moom Mamadou Ngom Niang nee na du moom moo fixé li nga xamante ni moom la war a jox Gris Bordeaux ki nga xamante ne mooy Matar Ba moo ko fixé loolu li mu war a jox Gris Bordeaux waaye nag li des ci diggante Mamadou Ngom Niang ak Gris Bordeaux mooy Mamadou Ngom Niang nee na 15 millions la jox Gris Bordeaux nee na moom jotul 15 millions 10 millions la jot waaye nag la Mamadou Ngom Niang yóbbul justice mooy 15 millions ak signature léegi nag Gris Bordeaux nee na ko moomuma signature bi dañ ko lijjanti entre ñoom ñaar kon daal fi mu nekk ni problème signature dañoo tal Ousmane Sonko rek fi ñu toll nii Ousmane Sonko lañ doon wax jomaay liggéeyul fi ñu toll ñi ngi waasante ci seen biir ñi ngi waasante ci seen biir ñoom ci boppam ñooy tuumalante ci seen biir jamono jii may wax ak yow léegi nag Mamadou Ngom Niang 15 millions nga jox Gris
giri lànk ni jotul 15 millions wala 10 millions nga ko jox dem bind ci sa këyit daal ni 15 millions nga ko jox yoon na koy àtte du man du umul xayri du ñu ñuy seetaan yoon na def yoon ci lu ni mel muy benn kaa muy beneen des na beneen banti des na beneen umul xayri sayar moo nekkoon ci ligue de foot Sayer Dieye Seck merci beaucoup umul kooku tamit maanaam ci wàllum tàggat yaram la nekkoon umul xayri ci wàllum ba léegi ñu ngi ci sport tàggat yaram ci wàllum tàggat yaram la Sayar nekkoon moom tamit moo nekkoon ci ligue ancien xaw ma nu ñu koy waxee noonu footballeur yi dinañ xam lu may wax mooy ci moom daal moo jiitu la woon daal maanaam ligue xaw ma ligue 1 la ñuy wax ay ligue 2 yooyu noonu moom moo jiite woon lu ni mel kuréel googu xam naa ne xale góor yi ñoo may gën a maîtriser loolu noonu umul xayri léegi moom ci boppam moom tamit nee na jot na xaalis parce que moom tamit entendre nañ ko moom Sayar Seck mii entendre nañ ko léegi Sayar ba ñu ko entendre umul xayri nee na Mamadou Ngom ñaa jox na ko xaalis xobet lan mooy xobet liquide compter di compter ba muy 100 millions jox nañ ko 100 millions ci xaalis bi ci suñu koppar benn ñaar ñett ba muy 100 nekk téeméer ba muy téeméer umul xayri jox nañ ko léegi bañ ko joxee 100 millions yi moom léegi nag moom nee na deful décharge affaire décharge lu mu lay fàttali non dama lay wax dëgg affaire décharge lu mu lay fàttali. damaa jóom mi man. yow du la fàttali Tabaski Ngom ak Moustapha Diop. moo tax ma ne damaa jóom mi ci trésor public ba. trésor public. léegi dañuy renvoyer waa trésor public léegi moom Sayar Seck. nee na moom jot na 100 millions. mais 100 millions yi da ko dem daal di ko déposer ci compte bancaire u Ligue Sénégal moom nee na jot na. yaa ngi di comprendre. waaye nag lii lu sat ci diggante Mamadou Ngom ñaa non Mamadou Ngom ñaa mii dinañ wax lu mu ñu yabee lii lu ci diggante Mamadou Ngom ñaa ak Sayar mii Mamadou Ngom Sayar nee na moom deful benn décharge maanaam ba mu koy jox xaalis bi néewu ko bindal néewu ko signéel néewu amul dara loo xamante ne nee na ko bindal fii wala nga signé fii wane ne man maa la jox waaye Sayar ba muy dem fee ca kaso ba encore daa yóbbu décharge daal ni Mamadou Ngom ñaa moo ko moom la daa def na décharge ba ñu signé yóbbu décharge waaw nee na def na décharge. keneen jox ko décharge te moom ba muy dem yóbbu na décharge. Sayar nee na. kenn nee na ko jox naa la 15 millions. Sayar nee na deful décharge amul décharge. léegi décharge Mamadou Ngom ñaa yóbbu na décharge. décharge bi fu mu jógee moo ma jaaxal boo ko xamee waxaale ma ko. loolu nee na moom ci boppam ma ngi ko xamle woon le 12 mars 2021. d'accord la woon mbir ma le 12 mars 2021. ñu ngi ci lan 2025. nga foog ni kon manifestation 2021 2024 du ñu leeral ni rey suñu doom yi. y a tant de questions qu'on se pose. mais affaire bi moo compliqué ba doo comprendre. Mamadou Ngom ñaa nee na moom du moo fixé prix. Amadou Matar Ba moo fixé prix yi. waaye Mamadou Ngom ñaa nee na jox na Gris Bordeaux 15 millions. Gris Bordeaux nee na ko jotuma 15 millions 10 millions laa jot. teg si ni ko lii nga signé du sama signature. léegi Mamadou Ngom ñaa jóge ci Gris Bordeaux dem ci ki nga xamante ne mooy Sayar Seck ni Sayar Seck jox naa la 100 millions. Sayar ni ko jox nga ma 100 millions waaye amul décharge mënu ko am nga décharge mënu ko amul décharge mënu ko am nga décharge léegi ci diggante am na décharge rek amul décharge yaa sàcc sama signature sàcc ma signature 10 laa la jox kii naan ko 15 laa la jox léegi ci diggante loolu noonu la yoon war a leeral ba leeral li nga xamante ne moom la lëndëm ci bopp sénégalais yi parce que fi ñu tollu tembe ñun ci boppam dañoo soxla ñu leeralal ñu xam nga ñaari mbir dafa am solo maanaam yow jox nañ la xaalis mais est-ce que kan ko jox nga ko war a jox jox nañ la xaalis nga séddale ndax ña war a am ñooñu nga jox parce que tey bàyyi nañ ay nit mais ñëpp foog nañ dañ doon libre guñ parce que dañoo jël ay photocopie carte d'identité jàmbur yóbbu jël ay document jàmbur yóbbu mais document yooyu est-ce que borom yëg na ne yóbbu nañ ko. doy na waar c'est compliqué. c'est très plus que compliqué maanaam ñun ba ñu naan rester chez vous. oui l'heure est grave. vous êtes en danger. ñoom ci boppam ñu ngi def ay affaires yu dangereux yoo xamante ne ñun sénégalais yi comprendre ñu. ba ñuy yeetal ñuy nelaw naka te ñoom yeewu nañu bay lijjanti mbirum koppar goo xamante ne ñun ñoo ko dajale woon. te période boobu xaalis bi dafa bëri woon. amul xëy li nekk ci réew mi nañ ko wax. li nekk ci réew mi du jaxasoo na. te vraiment sénégalais yi beneen bi ci des mooy ba léegi Mamadou Ngom ñaa way waxaat. Mamadou Ngom ñaa nee na fédération basket bi. 15 millions lañ leen waroon a jox. nee na Matar Ba moo ko demandé à ce que ñu jox leen 140 millions. 15 millions lañ leen waroon jox. ñu jox leen 140 millions. lii lañ xamle. une bénéfice de 100 et quelques millions yoo xam ne waruñu ci war a jot te jox nañ leen ko. waaw léegi nag fi ñu toll
Mamadou Ngom Niang li ko bëgg a génne ci problème bi yëpp mooy daal dina joxe caution boo xamante ni toll na ci 150 000 francs. 150 millions. 150 millions. Oui. Pour génn. léegi Mamadou Ngom Niang war na fee war a mën a liggéey 150 millions ba denc ko. barki démb lañ la woo démb nga génne 150 millions déclaration de patrimoine de xam naa li moo tax keroog Ousmane Sonko du ci wax. mais lii day revenir à toujours Ousmane Sonko da leen di devancer. li mu naan déclaration de patrimoine bi déclaration de patrimoine day dellu si waat. kuy dugg ñu xool loo am booy génn nit ñu xool ñaata nga yor parce que nee naa fonctionnaire normal. fonctionnaire normal. war a mun a denc 150 millions fi réew mi toll. cautionnement 150 millions teg si table bi. kuñ ci woo nga génne alal gu bëri Farba Ngom ñu lay toppee lii nga génne 400 et quelques milliards teg si table bi. l'autre là dans tous les sauces moom it ñu convoqué ko Tahirou Sarr mu génnee 400 et quelques milliards teg si table bi. léegi réew mi daal dañ fay nekkee nii. dañ lay jox poste de responsabilité doo doxal lañ la jox parce que en tant que DAGE bi nga xamante ne yow yaay validé. yow tu te permets nga toog nii di xoolee sa bureau amoo fa benn njëriñ. léegi ki nekk ci sa kaw ki nekk ci sa supérieur moom mooy def liggéeyam defaaleel la sa liggéey ba yow lii xew ci sa biir secteur lii xew ci loo xam ne yow yaa ko gérer doo ci xam dara. maanaam dañ lay fal rek bul fayal. dañ la fay teg pour ngay nelaw weer bu dee Sénégal ay fay la. léegi nag ñu yóbbu la ci yoon. ci diggante xeef ak xippi nga dajale lu toll ci 150 millions teg ko ci table bi. waa baax na Sénégal am na xaalis ñun ñoo pauvre rek. xaalis bee demee boor mu xëy. mais Ndeye bu fekkee ne kenn ku ci nekk yow tu as décaissé par exemple li nga xam ne boo waree joxe 10 millions nga daal di joxe 5 millions foo xam ne day am ay intercale yoo xam ne ay plus de 5 millions et quelques ça veut dire que ne kon l'argent 1000 milliards yi te en plus Ndeye 1000 milliards yi ñuy wax ci Covid bi il faut que ñu xam ne 1000 milliards du 100 francs du 200 francs te loo séddale terewul ne dafa des comme bu fekk oui. Macky Sall dañoo def mais 1000 milliards yi kon est-ce que mën ñoo jàpp ne am na weccet boo xam ne kenn gisul fu mu jaar. ma ne oui Macky Sall dañoo def ay milliardaires pauvres ay milliardaires pauvres boo ko déggee mooy. yow sa pochette bii bu ma ko yële boon 750 laa ciy fekk. te boo déggee milliard sa fit du dem. te benn milliard 1000 millions la. benn milliard mën nga see tabax ay poste de santé benn milliard mën nga see tabax ay école. benn milliard mën na sauver ay vie. benn milliard mën na dugg ci dund gi ñu wàññi ci dara loo xamante ne tey père de famille ak mère de famille dinañ ko yëg. benn milliard du lu ndaw. benn milliard du lu 1000 milliards. ay 1000 milliards. léegi nag ñu ni Sénégal daa ñàkk xaalis Sénégal ñàkkul xaalis. ñu ñàkkul xaalis dafa féete boor. léegi nag ñun mënuñoo nekk ci justice wala ñu nekk ci réew moo xamante ni yow boo sàccee mbir mi lëndëm nga ñëw am nga xaalis nga génne cautionné teg. léegi pauvre bi nga xamante ni moom tey mi ngi ci kaso bi tëdd fa. li ko fa bàyyi mooy amul lu mu cautionné. mais est-ce que jotul ñu xoolaat détournement de deniers publics comme ni ma ko waxee démb. ñu indiwaat ay coppite jëm ci biir détournement de deniers publics. parce que tey yow boo détourné la somme en question boo ko indiwaatee dañ laa war a bàyyi nga dem. mais Khayri est-ce que duñu xoolaat assise bi monsieur le président de la république. assise bi ñu defoon ba ngay doog a toog assise boobu nga invité woon Aïssata Tall Sall mun la maa ngi ñëw jékki saa ñëwul. nan la Macky Sall bàyyi na fi tant de milliards 250 milliards pour ñu dugal ko ci yenn tribunaux yi moo ngi nii def naa seen li ci des assise boobu noonu est-ce que jotul ñu xoolaat réformer waat li nga xamante ne mooy yenn yi soppi waat leen yi parce que détournement de deniers publics yomb na loolu nga détourner benn 700 millions wala benn 1 milliard dem denc ko pendant 5 ans liggéey ci amaana dina liggéeyaat yeneen ñu laaj la ko maanaam yow ba nga sàccee mbir mi ak bañ la koy laaj mat na 5 ans teg nga ci say projet 1 milliard bi nga sàccoon jur na 10 milliards léegi yow nga ñëw ñun la yaa sàcc 1 milliard nga ñëw rek joxe 1 milliard bi dem sa kër toog waaw Khayri loolu ñëpp mën nañ ko nag en tout cas li may wax démb rek sàcc moom sàcc la nañu xoolaan mbir yi y a pas de définition yoo xam ne Ndeye Astou mën nañ ko jox ki nga xam ne moo nekk sàcc li nga naan vol la te boo demee tonto Google vol la lay jox également vol égal vol loolu aussi vraiment il va falloir que ñu xoolaat ko waaye Ndeye ba tey dañuy daal des ci li nga xam ne moo nekk dossier Covid bi ndax dossier bi yaatu na yaatu boo xam ne Ndeye ku ci yebu rek xam fooy taxawee doy na waar de ku ci yebu xam foo ci taxawee ndax comme ni may wax démb rek dossier Covid bi mënuñu ko wax sans pour autant ñu daal ci tudd ki nga xam ne moo nekk Mansour Faye ndax depuis boobee ba tey yaa ngi dégg ñu naan ko Mansour kay wax ñu suñu 1000 milliards ana fan nga ko jaarale ci loolee nag ñu daal di samp laaj li nga xam ne moo nekk interdiction de sortie du territoire donc bu ñu sukkandikoo ci yenn source suñu benn source donc moom ma ngay xam leen rek le procureur général